jeexal na troisième mandat amu ci droit na nañ ko wax ca kaw nul ne peut obtenir plus de 2 mandats consécutifs loolu na leer Ismaïla Madior Faye wax na ko Macky ci boppam wax na ko Seydou Gueye wax na ko Mimi Touré wax na ko te boobu ñoom ñëpp ñu ànd même bu ko Mbaye Ndiaye bëggee weddi même bu ko Boun Abdallah Dionne bëggee weddi même bu ko ay miiru ñënge bu koy weddi même bu ko suq yooyu bu koy weddi ñu nekk benn bokk yaakaar ñi ci ëpp ñëpp dama ni Macky Sall préparer ses bagages takk leen ba mu baax nga able dernier mandat nga nekk mën a koo jàll Sénégal nag bul fàtte ni mooy réewu njaajaan njaay réewu la joon nga te nee nga yow ragaloo xam nga loo ci jublu ragaloo waaye ñun de ragaluñu de président ragaloo waaye ñun kenn ci ñun doonul ragal kenn ci ñun doonul ragal boo ñemee asta ñun yow mi sonnul boo ragalul ñun ñi nga xam ni comme ñi dee ci géej gi amatuñ benn espoir ñooñu bu ñu ragalul ñooñu lu ñu ragal ñu ragalul dee bay dee ci géej gi ñooñu ragal ñooñu la gën a ñeme yow doo dugg ci géej gi dee mukk ndax yow président nga am nga lépp li nga bëgg